yéen ci des itam maa ngi leen di bu baax di leen xamal ne na ngeen gën a góorgóorlu bu baax. fii Touba mooy Mbàkke mooy Touba mooy Mbàkke kon nag yéen ñi dëkk Mbàkke bis bu nekk da ngeen jàpp ne yéen a ngi dëkk Touba te loolu it moo am bu ko defee nag ku dëkk Touba nag defe naa ne war naa xam nu mu war a mel bu baax ndax loolu am na lu leen ko mën a wan. gis nga bu màggal bu ñëwee avion yi fu nañu ngi fa jóge di wàññi seen paas ñii dugg saxaar yi ñëw ñii dugg ci oto yi di ñëw ñii sareet yi ñii war mbaam ñii war fas am na ñoo xam ne sax ñoom liñ ci war a teew dañuy fetal rek dañuy jaar ci mbooy gi rek fuñ xam dàkk daal xam ne fii la Touba féete bu tatuñ ci fii na féete Touba buñ jaaree noonu di def ni ba dugg Touba loolu ñëpp gis nañ ko li may wax man ñëpp xam nañ ko waaw léegi nag loolu yow bu amee kenn tax ku tëdd suñ suuf si moo waral ñuy def noonu wàññi bii yéeg lépp yow mi fi dëkk doo xam loolu nga ko xam bu baax waaw war nga ko xam bu baax li adduna bi bépp di wut si bisu màggal fii yow nga far fa dëkk war ngaa xam ne ku foor nga ku foor nag warta def yi foorati foor fu mu toll lu mu def rek dañu war a wax ne kii li mu def foor na te foor gi sax mu ngi jëkkee ca ba yàlla ne doomu aadama defal naa ko leen lu mu bind foofu foor kay foofu la taxale bu ko defee nag loolu mooy melo yi nga xam ne dafa jaadu ci ñu am ko noonu ñu ndax baax ak melo wax fépp la baax waaye ku dëgg ko Sëñ Tuubaa daal wax dëgg yàlla war ngaa xam sa bopp bu baax war nga ko xam bisu nekk dégg nga ko sëñ